sëñ Cheikh bari na lu ma xam ci moom ndax ni ma juddoo moom ak ni mu juddoo ndax man Samba ji bare Samb laa ku ñu wax Salli Gawlo mooy sama baay moo doon Fara Gambare Alburi Njaay Sidi sama ba Sidi Salli sama baay mooy Fara bay Sidi Alburi moo tax bi ma wax sànq ma ne ko ak bokk ma tax a wax moo tax ñu woo ma ne ma waxal bokk googu nag mooy li ma boole woon ak sëñ Cheikh mu amit juddu muy fondement bari na nag lu ko wutalee ni ñuy waa juddu ca la de wilaaya gi wàlli si ci kuy sa maam sëñ Touba kuy sa maam Alburi Njaay kuy sa maam Lat Joor am nga juddu waaye bi wilaaya ñëwee nag wilaaya dafa foor sëñ Touba bi mu feeñee ñoo ñëpp ci nekk da ngaa lem say daal jox ko sa bopp sëñ Cheikh nag juddu ci loolu ba noppi nag fonk ñaaram yooyu ba pare dafa fonkoon sëñ Touba ba noppi fonk nag ni mu juddoo yàlla def ci moom it nag jikko bu jafe boo ko seet ci jamono bi léegi da ngay jaaxle parce que doo ko gis ku ñuy wax Alaaji Abdoulaye Aziz Si di mbokkam dafa wax ci mbooloo ne ku ñu ne yaag sëriñ Cheikh Mbacke niroo ne rus nga ñu ne ko sëriñ bu lu tax mu ne ko xam nga lu mu la gën de sëriñ Abdou ko seede loolu mu nekkoon nag ci àddina bi te dañ na baax ba ñëpp baaxee yomb na waaye baax ba baax jafe na loolu naka daloon sëriñ Cheikh dafa nekkoon ci jamono yu difficile nekk ci jamono yu mu jiital boppam nag léppam boppam la ci gis na mu juddoo ak jikkoom moom la jiitaloon di jëf ci ngor di jëf ci fulla di jëf ci fit di faj aajo ñëpp nag kum xam ak kum xamul dégg naa dafa am benn nit bu sa ñëw di ko taylee kile këram kayitu këram ndax dañ koy bëgg si siir mu ne fa kayitu këram jox ko kenn ci mbooloo ma moomu kon te xaalis ba mu toll jox ko fàtte sax kayitu gi ba xam nga loolu di ko jël waaja toog ba mu yàgg mu ñëw di delloo si la mu leboon sëñ Cheikh mu ne ko kayitu kër mu ne ko gisuma kayitu kër gi loolu it ba ma la ko joxee laa ko fàtte fooy gisee loolu ci jamono ca booba jamono yàlla def nag dinaa koy wax sax ci mbooloo yar waa këram nag ci loolu doo gis benn doomu sëñ Cheikh bu doyee dox ci mbedd ngi naan kii doomu sëñ Cheikh def na lii kenn du ko tëgg loolu nag ci moom la loolu la leen yare ba ñu màgg ba kenn ku nekk xam sa bopp mu door leen fee bàyyi de kon nun li ñu xam ci sëñ Cheikh ñun lay géwal lañu juddu la ñuy gën a xam waaye li ñu dëkkoo woon ak moom gis nañ ci moom jikko yu mel noonu di fajal aajo ku mu xamul yu bare nun ñii sax dafa am benn natt bu ma sa daal suñu mbokk mu ñuy wax Babacar Mbaye ci lal wurus bii la nekkoon lekk xaalisu jaam kooko yóbbu ko police ba ñu tëj ko ñu ñëw nañu Babacar tega police téye nañ ko nun suñu regroupement bi Assane Marokiya man Njaay Samb Ali Baata Mor Dior Seck ñoom ñu ne léegi day kenn rek ko mën a faj sëñ Cheikh mu fekk ci këram gii billaahi ci Colobane ñëw nuyu ko expliqué ko mu daal ne toog leen ñu toog ñu indil ñu joganal boolib ganaar ak boolib salaat yor xaalis bi muy jox tiim ni kenn ñun ñëpp kenn xamul lu doon lekk som ba ñu jàppe woon Babacar Mbaye bu yóbbu ci police ba mu jox nu lu ko doublé noo ko séddoo daal di jubal police ba daal di fay xaalis ba ñu génne ñun day defaat la noonu ñëw na nu it sëñ Mbàkke soxna lu doomam juy li nu booleeg moom dafa am genn màggal ñu ñëw të màggal googu temps boobu nag la ko feebar bi daal gisuñu ko ba nu ñibbi mu laajte ne gisuñu ba ca diwal sa ñu dellu si waat
mu ne Assane ma roxee ndax noonu fi ñu ne ko waaw mu ne na nga leen wax 9 heures da leen fekk ci kër gi ba woon ma maa nga Mbàkke ci sama kër doom fa laa fanaan fa la ma Assane fekk ne ma sëñ bi neel 9 heures na leen fi fekk 9 heures nu ñëw ci kër gi mu wax sëñ Mbàkke mu toog nii ci suuf mu toog nii ci côté bi man Njaay Samb Kaani Samb Assane ma roxee Ablaye Naar Mor Dior Seck suñu groupement boobu mu daal di tëjal bunt bi ñu tëj bunt Cheikh kii ngi toog nii billaahi sëñ Mbàkke Soxna mu dindi 1 million jox ko ne ko joxal ñii at moom ca déwén sel la nelaw kii bi siwaatu kii da doon tàggoonoon li taxoon nag koo tudd ci sëñ ji ne ñoom sëñ Cheikh rek lañu fonk sëñ Cheikh a ko defoon ci nun moo nu defalu nu kenn defalu loolu loolu taxoon nu fonk ak bëggu xeetam la bëggul bokk fa mu teg mbokk kenn tegu fa bokk ñetti yëf na daan ko bëggul ko doyee di bëggul ko ñàkk jom bëggul ko ñàkk ful sëñ Mbàkke Soxna doomam juy dama ko mos ne yaa gën a yëwan sëñ Cheikh ñu ñëm ne ma ne dinaa expliqué de ca Taïf laa ko foto mu ne ko sëñ Cheikh jëmmam boo ne ko jàkk doo ko ñemee wax dara boo ko xamul te ne kanam nga diis la xol ba rafet waaye boo ko xamul doo ko wax dara ma ne ko yow nag yaay provoqué nit ñi ma ne ko loolu rek nga gën a yëwate kon jooju jikko nekkoon na ci moom ak fit danañuy nett ne jana xi kaaña mas na dugg ci mbubb ñu jóg ak dàll yéeg yi waaye ba tey bu sëy ay yem nit mas na koy yem mosul yëkkati loxoom barke yonte fitam nag benn nit amu ñun ñaa ko fekk di lay yemb ya ba ñu jeex waaye mosul yëkkati loxoom ba tey koo fit mi ngi ci moom te bala ngaa gore nag fi day jiitu de mooy jiitu nga mën a def loo bëgg a def ci lu baax nga def ko ci fi ñu balaay sa yal na yàlla dolli leeram te doomam yi mu fi bàyyi yàlla dañu ko sutu fa te jël barke Sëriñ Cheikh Fatma gën a Fatma Sëriñ Cheikh Fatma gën a Fatma